kum samba bi jaalo ko janki jeg jej ko reer karam ma ñu na ma neex ndik na ma wax yaakaar naa ñu nekk sama ginnaaw j'espère que xam ñu leen bu baax muy Magdi ak Assane ñu ñaar ko ñu koy wax sax naan borom teer bi mooy kii tuuroon lekk bi ci teer bi tante woon ko loxo kii di Magdi moo def benn geste boo xam ne dafa maa neex geste bu rafet ak Seydina Mohamed ñu dajale benn sombu takku di toll ci 1 million yaakaar naa 700 000 affaire bu rafet ak Seydina Mohamed maanaam dañ cee kontaan bu baax a baax a baax ak alxuraan di remercier Magdi yal na yàlla defal jàmm fépp foo nekk sonn nga si trop donte ba affaire yi commencé ba léegi yow rek laay dégg bu dégg ba ci suba ngoon métti na mais yàlla baax yal na yàlla defal jàmm Assane tamit yal na yàlla bàyyi dund bu bare bare ba yal na yàlla defal